wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kilifteefu Serigne Abo Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir ca Touba Kajoor Sagata ca teewaayu Serigne Abibou Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké jëwriñu Touba ca kanam jëwriñam Serigne Abdoulahad Mbacké moom Serigne Abibou di jëwriñam Serigne Abdou Fatah Gueye président actif Touba ca kanam Serigne Mamadou Lamine Bara Mbacké Xelkom jëwriñ ji yaatal liggéeyu Touba ca kanam Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abibou Mbacké jabootuk Serigne Abibou Mbacké soxna Bintu Mbacké Abibou jëwriñi mbooleem soxna yi nekk Touba ca kanam fi biir réew mi ak bitim réew soxna Astu Mbacké ca Touba Kajoor Sagata di jëwriñi mboolem soxna yi liggéeyal Touba ca kanam ca diwaanu Sagata ak lu ko wër ak mboolem jëwriñ yi mu seqal liggéey bi ñoo am mbégte di leen yëgal ngontum café Touba ca kanam mu ñuy waajal ñu jàpp ko samedi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2023 ca Touba Kajoor Sagata mu tuddee bis ba soxna Fatma Diop Maam Jaara ca Sagata ak sëriñ Cheikh Malick Fall Touba Kajoor Sagata soxna Astu Mbacké nag di ko yëgal ku mbokkal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul mboolem Cheikh yoon wi kilifay diine yi ak kilifa aada ya soxna May Mbacké bintu sëriñ Moustapha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir bàjjen soxna Mbacké moom sëriñ Abibou soxna Diop ci keppaaruk sëriñ Abo Mbacké soxna Fati Silla ci keppaaruk sëriñ Abo soxna Mam Fati Gueye ci keppaaruk sëriñ Abo soxna Marème Gaye ci keppaaruk sëriñ Modou Abdoulahi Mbacké moom sëriñ Moustapha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir sëriñ Mbaye Sarr Fall yore communication Touba ca kanam diwaanu Sagata ak la ko wër soxna Asto Mbacké Touba Kajoor Sagata di jëwriñu mbooleem soxna yi nekk Touba ca kanam te Touba Kajoor Sagata di soññi mbooleem jëwriñ yi jaayanteeg moom te ñu yor bolok yi ñu ànd di liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul ca Touba ca kanam mu jiital ca soxna Amina Diagne Touba Kajoor Sagata soxna Dior Fall Touba Kajoor Sagata soxna Marème Kébé Touba Kajoor Sagata soxna Ndey Tuut Njaay Touba Kajoor Sagata soxna Mam Boussa Babou ca Yëru soxna Boussa Waaj Touba Kajoor Sagata Alhaaji Modou Samb ca Keneen Njobb soxna Mam Jaara Kan ca Keneen Njobb soxna Ndey Diop Bas ca Touba Kajoor Sagata Serigne Modou Njaay Touba Kajoor Sagata soxna Diop Bambi ca Sagata Narga soxna Faati Ndaw ca Sagata soxna Ndey Soda Samb ca Sagata quartier Coxna Serigne Khadim Fall ca Ngiñax Fall soxna Ndumbe Njaay Touba Kajoor Sagata soxna Ndey Babou ca Battal soxna Daba Amar ca Nameen soxna Fat Njaay ca Nameen soxna Fat Diop ak mboolem waa Ceenoo Njaay soxna Awa Thiaw mboolem waa Ñooxul Diop soxna Daba Diouf ca poste Sagata soxna Binta Gueye ca Sagata soxna Ngone Mbeng ca Sagata Geet soxna Ndey Lo ca Ndaamuk Serigne Amdi Lo Serigne Mbacké Mohamed Cissé wa Daru Cissé soxna Fatiba ca Ngeen Sëy soxna Sey Diop ca Sagata Geet soxna Awa Samb ca Njaw Njaw Serigne Papa Gueye ca Lora ak soxna Noggu Seck ak mboolem waa Lora soxna Mbenn Sadi ca Mbaro Seydina Aliyu Diop ca Sagata soxna Jaal Babu ak mboolem waa Gadd Pangaar soxna Fatim Diop ca Mbodiène soxna Ndey Babu ca Xancax soxna Naar Mbacké ca Bayti Mbassine soxna Umu Xayri Amar waa Ndank Babu soxna Xadi Ndiim ak mboolem waa Ceeñ Sagata soxna Fat Mbacké ñaa ak mboolem waa Caar Sadi soxna Ndey Sëy waa Ndaam Maxtaar Naar soxna Fat Babu waa Yootal soxna Waalo Mbacké waa Warak soxna Xari Babu waa Mes soxna Ndey Diop Ñas ca Njib Ñas ak soxna Isa Ñas ak mboolem waa Njib Ñas soxna Xuja Géey waa Kalsan Diop soxna Awa Fall ak mboolem waa Njugeen soxna Ami Thiaw ak mboolem waa Celbati soxna Astu Njaay ca Coori Njaay Sagata soxna Busa Diop ak mboolem waa Ngamb Gel soxna Ndey Sëy Kër Jëwli ak soxna Fati Fall ak mboolem waa Kër Jëwli soxna Asan Diop ca Caari Sëriñ Imam Diop ca Touba Kajoor Sagata soxna Ousseynou Fall Sagata quartier Coxna soxna Astu Mbacké jëwriñu Touba ca kanam ca Touba Kajoor Sagata ak li ko wër moo am mbégte di leen yëgal ngontum café Touba ca kanam ñu jàpp ko samedi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2023 ca pencum Touba Kajoor Sagata mi ngi koy yëgal mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada ya jiital te nag monsieur Ababacar Sadiq Ndiaye sous-préfet de Sagata monsieur Alhaji Amar Gaye Dello maire de la commune de Sagata mbooleem conseil municipal ya ak mbooleem chef de village ya ak mbooleem autorité ya mi ngi ñaan ñu am ca jàppandal te làq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba barke Cheikh Mamadou Fadil barke Cheikh Mamadou Bassir Touba ca kanam fas na yéenee taxaw liggéeyal Sëriñ Bamba tey sàkku yiw ku gëm Bamba jaayante tey jëf ndigal liggéeyal ko dëkkam bi war koo soxal te léeg ay école hôpital lamp ndox tabax daara ñuy jàng kuy jëf du wax li mub 2 millions yu jóg bëgg ndam di def 2 téeméer ci weer am ngërëm mu mat 2 milliards ñu mën caa defar Sëriñ Bamba Touba di sun gën ji cër la qualité fait la différence wajalilaayi maskani tuubaabaat mislasmi abijaayi xayri man nabaat